بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di dellu si waat ci seen émission bi ñu tuddee Al Bayaan tey nag ñu war a waxtaan benn tomb muy waajtaayu tabaski nag ak li mu ëmb yaatu na lool bokk na ci tomb yi nu bëgg a waxtaanee daanu waxtaanee ban xar moo mët tabaski ban xar lanu war a tabaskee ak kan moo war a tabaski ak kan moo war a tabaski ak kañ la tabaski li ci des nag mooy commentaire yi ko ëmb mooy li delluwaat ci naka la ñuy def ba xar yi nit ñi am ko transport bi ñu war a jógee dëkk ak dëkk yooyu bokk na ci tomb yi nga xam ne danañ ko def ay taaliqaat ci thème bii nu doon def incha allahu taala fi may dooree mooy lan mooy tabaski ñu koy tuddee iidul kabir ci arab iidul kabir mooy feet gu mag gi c'est-à-dire tey ci lislaam feet gi mooy feet gi gën a rëy ci lislaam korite feet gu am solo la feet gu rëy la nag woor fanweeru fan wala nga woor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent nga xëy bés yàlla ne la feetul tey feet gu rëy la mais feetu tabaski moo ëpp doole feetu korite moo tax ñu koy tuddee iidul kabir mooy feet gu mag gi feet googu nag mi ngi cosaanoo ci maam Ibrahima alayhi salaam sunu maam Ibrahima alayhi salaam ku gëm yàlla la woon li ma ci jublu nag xam nga ab yonent nga naan ku gëm yàlla la loolu ku gàtt xel danaan lii wax ju yàqu la déedéet dañ bëgg a wane ne dafa yeggoon ci dayu ngëm suñu borom subhanahu wa taala moo ne tawxiitu maam Ibrahima lu sell la gis nga de du nit ñee ko wax yàlla ci boppam moo ne tawxiitu Ibrahim sell na ne yonti yàlla Muhammad yaag saw ñoñ roy leen tawxiitu maam Ibrahim wattabi millata Ibrahima xanifan wattabi millata Ibrahima xanifan buur bi nee na yow yonti yàlla Muhammad yaag saw ñoñ roy leen topp leen tawxiitu maam Ibrahima alayhi salaam ndax ku set tawxiid la looloo ko dugal sax ci tabaski parce que moo niser ne bu ko yàlla mayee doom bu góor mu ren di ko jaamoo ko yàlla ndax boobu jamono moom ku bëgg yàlla la muy dund jamono bu tumuranke boo xam ne daanaka yàlla sax ñoru leen xamuñu ko pour nga dox ba dégg kuy tudd yàlla problème la yonti yàlla Ibrahima wéet dox bés rek ndeke malaayika yi ña ngi koy waxtaane kaw asamaan allahu akbar moo tax mbaax rek am solo moom jàppee na boppam nit simple waaye mu nekk ku ñu naw ca malaul aala malaayika yi di discuter ci yàlla naan Ibrahima ngëmam gi ñuy tagg nii ngëmam gu rëy gi est ce que du lim bëri alal moo tax est ce que di liñ ko jox daraja ci dëkk bi mu nekk kilifa lépp yàlla teg ko ci loxoom c'est normal mu gëmee nii yàlla ne leen Ibrahima li tegee ci loxoom ci teraanga yëgu ko man maa ko gënal lu mën a am ay malaayika yàlla may leen autorisation ñu soppaliku jëmmu nit romb maam Ibrahima rek di tudd yàlla waxuñ ko dara dañ ko romb rek di zikkar subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh di zikkar di dem mais bi yonti yàlla Ibrahima déggee nu tudd yàlla dafa ne bëreet xool leen parce que dafa wéet ci jamono du sax dégg kuy tudd yàlla mu ayu leen ñu taxaw mu ne leen li ngeen di wax dafa sedd sama xol dama ci bég goo xam ne may naa leen gàtt yi ma yoroon yépp ñu ne kii dafa dof mu ne ki ngeen di tudd fii ak yéen a ngi koy tudd lépp lu ma yor dinaa leen ko jox parce que moo ma gënal lépp ñooñu ne ko ñun ay malaayika lañ lii du ñu lekk yàpp xar yi doyewuñu ko dara di waajal seen bopp pour delloo ko xar yi yonent yàlla Ibrahima ne leen man joxe naa ko ci yàlla ba noppi duma ci dellu ginnaaw ñoom it ñu ne ko ñun duñ ko lekk. ñu bëgg ko delloo maam Ibrahim lank ne duma ko laalaat parce que joxe naa ko ci yàlla ñu insisté ne ñoom duñ ko lekk parce que malaayika du lekk yonent yàlla Ibrahima jël gàtt yooyu yëpp. rendi ko sarax ko waa dëkk bi yëpp ñu ne lii lan la mu ne daf ko def te yàlla tax ñu ne ko yàlla joo gisul ne Ibrahima dof na parce que Ibrahima yàlla jum gisul lay toog di rendi alalam ji nii di ko sànk ci àll bi ndax yàlla te gisul yàlla yonent yàlla Ibrahima ne leen li gën a foor ci yéen ngeen gën koo fonk mooy doom bu góor ku ko ci am defe nga ne sa àddina baax na parce que arab yi noonu la ñu meloon ñoom problème mu doom bu góor lañ amoon
ku ci am doom bu góor da ngay bëgg da ngay kontaan da ngay féete soo amee doom bu jigéen mer parce que nee nañ bon doom bu jigéen du dem jihaad du xeexi ñoom sax daawuñ def jihaad dañ daan xeex loolu du jihaad xeex la xare ak jihaad du benn jihaad mooy li ngay def ci yoonu yàlla mu am ay règle doo ko wàcc xare nag moom xare la dóor rek comme ñoom xeex rek la ñu daan liggéey dañuy bëgg doom yu góor di leen tàggat ci xeex yonent yàlla Ibrahima ne doom bu góor moo leen teree nelaw ku ko ci am jàpp nga ne sa àddina jag na man Ibrahim su ma amoon doom bu góor danaa ko rendi jaamoo ko yàlla ba ngeen yëg ne dara rëyul ci sama xol lu dul yàlla yàlla noté yonent yàlla Ibrahima xëy rek yàlla may ko njaboot may ko doom mu nekk doom bu góor ni ma continuer di dund ba xale bi màgg dëgër di doxi soxla xëy rek yàlla ne ko awfi lladi aahadta matalal sa kóllëre bi nga digge woon yonent yàlla Ibrahima xam ne nag léegi dëgg gi jot na mu ñëw nag gisanteeg doomam ne ko yaa bunayya inni ara fi manaami ani adbahuka fanzur ma sa tara ne ko doom man daal dama gént yàlla ne ma naa la rendi ma di la ci laaj sa xalaat noo ko gisee doom ji ne ko waxu yàlla jëf rek if'al ma tu'maru sa tajiduni insha allahu min as-sabirin ne ko papa defal li yàlla santaane gis nga waxu ko defal li nga gént de defal li la yàlla sant xam nga bu doon beneen doom nga ne ko dama gént yàlla ne naa la rendi danaa la papa loolu di gént la rek xam naa ne gént moom xanaa ñu laajte ko ba xam nu muy demee mais déedéet dana ko defal li la yàlla sant if'al ma tu'maru sa tajiduni insha allahu min as-sabirin ne ko bu dee man la liñ la digal du fanqu parce que danaa ko muñ sama kaw lay tege mais dinaa ko muñ ndeysaan yonent Yàlla Ibrahima keroog bi mu jëlee doom ji ci tënk ci gàttal dem ba tëral ko munaa war ko rendi ba nu teg paaka bi na rendi moo des yàlla ne ko an ya Ibrahim qad sadaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin ne ko baax na dëggal nga li nga waxoon dëggal nga waaw paaka bi teg rendee des yàlla ne ko baax na bul rendi ne Jibril yóbbulool xar mi Ibrahim Jibril gàddu xar ca àjjana indi ñëw tëralal ko maam Ibrahim ne ko yàlla nee na nga bàyyi xale bi te rendi xar mi ñu teggi xale bi rendi xar mi lii moo waral tabaski ñu teggi xar mi teggi xale bi rendi xar mi aada boobu sunna boobu moom la ñuy dekkal ba yow mi tey jii moo tax nga dégg ñenn ñi naan bu dul woo nag li yàlla wallu maam Ibrahima ca xar ma kon ñun ñëpp tey suñuy doom la ñuy rendi ku am taaw bu góor di nga ko rendi parce que yàlla ne nañu roy Ibrahim ci tawxiitam boobu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw dekkalaat boobu sunna lii nag après dafa suulu après kenn dekkalaatu ko ginnaaw maam Ibrahim amul xeet bu daan tabaski bi yonti yàlla Muhammad dikkee lañ ko dekkalaat sallallahu alayhi wa sallam mu nekk kon sunu feet di feetu jullit yi waaye ñu royee ko ci maam Ibrahima alayhi salaam xar bi nag sunu borom dafa taamu am nu mu mel yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi doon jàngale nee na xaru tabaski warul pat bu mu nekk xar moo xam ne benn bët la yor maanaam du gis xar mi warul gumba ñaari bët yëpp daa war di xool ne du pat du gumba pat mooy benn bët bee dem gumba mooy ñaari bët yëpp a dem yow miy jënd xar war nga tester xar mi ba xam est-ce que bët yi mi ngi gis wala gisul su dee def nga ko nii bët yi gisul xar moomu matul tabaski xar mi warul tëx war nga saytu ay noppam ba xam mi ngi dégg wala déet nga tàccu mbaa nga def bruit nga xool ndax dina def dara xar mi geen bi warul dagg lu ëpp 1/3 bu doon geen bi 9 centimètres la 3 centimètres yi warul dem su dee nopp bi la ñuy xar mbaa ñu di ko dagg bu dee 9 centimètres 3 yi warul dem béjjën yi na am béjjën bi nag mën na damm waaye na wér bu béjjën yi damm muy nàcc su fekkee dafa mbëkkante ba béjjën yi damm ci période tabaski juste fekk mi ngi def góom dootul mëtati tabaski mais bu dee béjjën bi damm na avant waaye wér na amatul góom kooku mën na tabaski même bu amul béjjën am ñoo xam ne defe nañ ne xar mu amul béjjën sax matul tabaski ah kay xar mën na bañ a am benn béjjën bopp kese te fekk mët na tabaski l'essentiel béjjën yooyu damm bu mu nekk góom su dee béjjën ya dafa ndaw tamit wàññiwul dara béjjën yu ngand taar la ci xar rek waaye mottaliwul dara bi ci des mooy bu mu lafañ maanaam tànk yi bu mu damm bu mu lafañ bu mu nekk xar mu gooy xar mu yooy xar mu làpp xar moo xam ne wow koŋ foo seen mën nga compter faar yi ndax wow
xar moomu bëgguñu ko. xar mi nu taamu daal mooy xar ma na mat sëkk lu mu néew na am juróom-ñetti weer wala moo am fukki weer wala moo am fukki weer ak ñaar ñetti dat yi moo ñëw ci risaala boo ci am baax na am 8 mois na am 10 mois na am 12 mois ñett yi moom mooy dem ci xar mi 12 mois baax na ñetti dat yi wala ñetti âge yi boo ci am rek baax na. beneen bi ci des mooy nu fexe ba yow miy jëndi xar mi na yàlla rek tax parce que lu toll ni tabaski lu toll ni jaamu yàlla ak coono bi ci nekk boo koy def na yàlla rek tax. gis nga yàlla xar mi mu lay siteel naan la bu mu nekk xar mu wow bu mu pat bu mu lafañ bu mu nangam nekkul ne yàpp bee ko soxal déedéet bu la taxee di puuk riw di wuti xar yi 500 000 ki 1 million pour wane na yow doo ko ndaw yaa ngi yàq sa tabaski loolu du tax nga am yàlla. lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. sunu borom nee na du yàpp wu duuf mooy tax nga am yàlla du deret ju bare mooy tax nga am yàlla lii tax nga am yàlla mooy ragal yàlla gi tax nga di ko def. yëg ne lii yàlla moo ma ko sant te mën naa ko maa ngi koy def soo ko mënul yàlla teggil na la ko. yàlla teggil na la ko. wut xar mu mat ak wut xarum puukare du benn. xam nga ne ki ne la 10 mois mët na 8 mois mët na 12 mois mët na xar yooyu dëgg-dëgg warul mën a jafe bu dul woon ak li ñu nekk ci àddina boo xam ne nit ñi dañuy business bu ñu boolewul dara yàlla. mooy tabaski ñëw na nit ñi dañoo soxla xar damay yokk xar seetal loolu amul benn raison de nit ñi soxla nañ xar damay yokk xar bii daan na jar 50 000 francs mais tabaski jot na nit ñi soxla nañ xar dama koy jaayee 100 000 francs wala 75 mais loolu mooy ban règle loolu fan la tege. loolu la kenn xamul lu mu doon loolu ñàkk ragal yàlla la. moo tax ñi nga xam ne dañoo yore xar di jaay dafa am raison yun war a yokkee ak yun warul yokkee. gis nga booy yokk da ngay teg firndeel li tax ngay yokk parce que dama daan dundal xar mi lii laa ci fare parce que dama ko jëlee dëkk sàngam paasal ko ba dëkk sàngam ba ma génnee li ma yar ak sama paas lii laa dese mais nit ñi soxla nañ xar na xar yi yokk loolu du raison wu yokk. nañu dugal yërmande ci li ñuy def kenn ku ci nekk na yëg ne borom kër nga goo xam ne ni nga bëggee tabaski la keneen bëggee tabaski. jaamul yàlla ci jaamu yàlla yi mooy benn junni dong dox sa digganteeg diw ba mënoo koo jaay xar mi te yow am nga xar ba noppi waa ji tane ko ndax mu mën a tabaski ci njabootam. nu woyafal xar yi ndax ñëpp mën a tabaski te yàlla tax kon loolu ñi ngi koy ñaan ñi nga xam ne yàlla baaxe na leen ñu amee gàtt bay jaayaat yeneen nan ci wut yiw nan woyafal seen loxo te yàlla rek tax. te séentu ci pay ak yàlla bañ cee séentu ki ngay jaay ci boppam parce que mënu laa fay mën na am sax keroog la lay gëj a gis waaye yow yàlla ngay jëflanteeg moment yooyu. ñaan état bi ne ko na taxaw temm ci fexe xar yomb loolu lu mën a nekk la. Sénégal rek laay gis fu tabaski jotee ñu ne Mauritanie ubbeegul Mali ubbeegul kon xar du yomb. lan moo tax Sénégal di basé wu ci Mali ak ci Mauritanie lan ñu ëppale lu ñu war a basé woo ci ñoom lu tax xaru Mali war a ñëw xaru Mauritanie war a ñëw pour sénégalais yi mën a tabaski lu tax xaru sénégalais yi demul Mali parce que amuñu ko. lu tax xaru sénégalais yi demul Mauritanie parce que amuñu xar yuñ fa yóbbu mais loolu gàcce la. Mali ban politique la teg ba ëpp ñu ay xar chaque année xam nga sax mën na am daaw Mali def nañ ko ren ñu góorgóorlu ba dab leen mais man bi mu juddoo ba léegi laa wax de yàggul de. waaye ba mu juddoo ba léegi lu mu bon mën na fukki at waaye at mu ne dañu naan ñi ngi xaar Mali ñëw ñi ngi xaar Mauritanie ñëw loolu ba kañ te xam naa ne jeexagul nag danañ ko defaat fukki at. loolu gàcce la réew mu souverain dafay moytu di sukkandiku ci moroomu réewam pour mën a dund te wax naa coronavirus wan nañu ko de amatul benn malade bu ñuy évacuer fii mu ne nii ko ëpp ci sa dëkk da ngay dee rek corona bu la daree France rek. bu la dalee Sénégal rek bu la dalee Amérique rek duñ transféré kenn parce que dafa corona réew mu ne boo amee garab gi boo amul garab gi yaa ngi démarrer di kostal di fexe noo fajee say malade mais noonu duñ ko fexe ñu fexe nuñ amee tabaski yu doy autosuffisance tabaski daa waral autosuffisance en riz baax na de waaye autosuffisance tabaski war na mën a nekk
am nañu suuf si am nañu ndox mi politique bi rek moo des mooy li fi nekk ci ay gàtt macha allah mais développé wul lu tax développé wul parce que amuñu dund xar bu doy amuñu ndox mu doy àll bi boo demee gis xar yi sa rongoñ day tuuru xar yu wow koŋ amuñu lu ñu lekk amuñu fu ñu naanee xar yooyu nu ñuy dunde loolu mooy politique xaqiiqatan nag réellement li ñu doon tuddee politique loolu la mooy aw askan soxla dara mu jafe nga tëral ay stratégie ba loolu yomb kon loolu ñi ngi koy ñaan nguur gi di ko ñaan ministre bi nga xam ne moom moo yore wàllu xar yi ne ko gis nga mbir mi du ne ci caméra yi rek de du ne ci micro yi di wax rek de affaire bi réalité la mi ngi ci sànq rek dégg naa am ko naan non xar yi moom seeragul ñu ne ministre bi nee na xar yi moom ren macha allah seeragul ma ne daa jëndiwul xar rek waaye nit ñaa ngi bëgg a dee fi mu ne nii xar yi dafa cher ba jéggi dayo nee nañ nag yu Mali yeeg yu Mauritanie yi bu ñëwee mu yomb mais actuellement moom cher na mbote si xar soo laal ñu ne la 20 junni xar mu xaw a baax boo laal ñu ne 40 junni loolu kuy daw ci ginnaaw dépense da koo mën a jënd xar war na mën a jar 25000 Sénégal xar war na mën a jar 25000 fii ci Sénégal war na mën a nekk mais ci kaw nañu fexe nag aliment de bétail bi na mët nañu wàññi li ñuy dundalee xar yi waxuma ñu xaar ba période tabaski nag comme instant bi dalal boo dem dañuy wàññi ripaas bi wàññi lépp lu ñu dundalee xar yi mais loolu pour 10 jours jaru ko parce que ki war a yar xar ren ba déwoon kooku moo soxla ñu wàññil ko dund bi pour ñëpp mën a yar xar bu tabaski jotee ñëpp am tabaski mais tey ku fi doon yar xar bokk na ci lii tax mënoo ko yar parce que dundu xar dafa cher nañ fexe dundu xar yi wàññeeku dundu xale wàññeeku mag nu mu def ba démerde bu dund moo ko xam mais bàyyi ma yi dañ war a dund parce que mënaluñ seen bopp dara nañu fexe tëral politique boo xam ne ñax mi dina doy ngooñ mi dina doy ripaas bi dina doy rakkal bi doy lépp lu xar di dundee doy te woyof pour ñoom ñu mën a dund bu dal su ko defee Sénégal mën a am xar yoo xam ne ëllëg dinañ ne Sénégal ngi jéggaani Sénégal dootul jéggaani mais léegi dafay dem di delloo ji ay xar bitim réew ñaan borom kër yi ak soxna yin ko séqal nañ xam ne tabaski benn fan la tabaski matul benn fan sax fu ñu rendee xar mi ba lakk tabaski jeex na boo ci yenoo loo mënul wallahi bu tabaski jeexee di nga ko réccu na ku nekk def li nga mën te yam ca yamale bëgg-bëgg yi da ngay gis jigéen goo xam ne xotti moo koy rey lu mën a def ci àddina même bu doon leb même bu doon këpp keesu jàmbur dana ko def pour am benn mbubb bu bees te kan mbubb ma du ko sol de du ko sol sax jouru tabaski ma nga ca togg ya ma nga ca saaf ya ma nga ca lakk ya ba tàkkusaan jot mu doog a sol mbubb wala sax sa ëllëg sa loolu jar na këpp keesu natt biñ la joxoon loolu jar na teggi nattub jàmbur ne dootoo natt parce que da nga koo jëndee mbubb loolu jar na jël alali jàmbur loolu jar na leb ci bor boo mun ta fay lu ko jar munoo sol mbubb ba sol fi mbubb mu kenn musta sol loolu moom du fi am mbubb moo fi sol am na ko ko sol nay gës ne rek nay gàññi laal ak VIP ak loo fi sol rek am na ko ko sol comme doo sol lu fi kon solul solal lu yem rek solal li ñëpp di sol solal li ñëpp di sol bu ko defee ñu wàññi bëgg-bëgg yi ñu yemale ko xam ne benn bés la te bésu jaamu yàlla la ñu bëggal ci njaboot gi yëpp nag yàlla na yàlla mottali ko yàlla na yàlla yombal borom kër yëpp xar waaye ku ko ci amul it na nga yëg ne yonent tabaski waaleel na la ku amul xar yonent tabaski waaleel na la wa qaddaha alayhi salaamu bi kabshayni amlaxayni aqra'ayni yanzuraani fi sawaadi wa yabrukaani fi sawaadin wa yamshiyaani fi sawaadin dabaxuhuma bi yadihi sharifa wa fi riwaya wa qaala bismillah wallahu akbar allahuma hada anni wa amman lam yudaxi bi tasdidil xaa'i min ummati. Cheikhul Hadj Malick dafa wax ne yonent yàlla Muhammad am na benn at ñaari xar la tabaskee ñaari xar la yonent bi tabaskee nee na ñaari xar yu ngand nag yoo xam ne la cay weex dafa weex tal lay ñuul ca bët yi ñuul kuk am ay béjjën nee na xar yi fi ñuy teg seen tànk dafa ñuul mais bi muy rendi nee na dafa ne bismillah allahu akbar allahuma hada anni wa amman lam yudaxi min ummati yàlla bii day rendi naa ko sama tabaski la teg tëral beneen bi rendi na yàlla bii rendil naa ko ci sama xeet képp kuy ñëw te amoo tabaski tabaski waaleel naa la mais tabaski yonent bi moo gën a wóor suñ tabaski yonent ku mu tabaski waaleel yàlla nangu na ko
mais ñun suñu tabaski yi est-ce que yàlla nangu na ko tabaski yoo xam ne boo koy jënd da ngay puukarewu da ngay wonewu da ngay yëg sa bopp kooku lu ko yàlla di doye te yonent bi mu ñu rendil yàlla nangu na ko moo tax ku ko yàlla xañit ajal sa bopp ci yonent bi ci muñ yàlla na ko yàlla yombalal ñëpp nag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi jeexal waxtu bi di gërëm waa Al Amine TV yëpp di gërëm Cheikh Oumar di gërëm monsieur Ndiaye di gërëm Aljuma gërëm mboolem équipe bu Al Amine TV bi yëpp yal na yàlla defal leen jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu